xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD exclusif détention de drogue doom benn ministre la police bu teg Sicap Mbao daal teg loxo poste de police bu Diamaguène Sicap Mbao daan nay frappé dans le milieu interlope avec l'arrestation d'un individu en possession d'un képa de hashish arrêté dans la nuit du vendredi 3 juillet moom mi nag daan nay décliner son identité comme étant Esba âgé de 24 ans moom suspect bi nag daal bëggutoon révéler la vraie identité de son père bu ñu sukkandikoo ci ay information exclusive yu Seneweb waaye ci loolu nag daal enquête bi li mu wane Esba mi doomu ministre actuel ministre bu l'actuel gouvernement du Sénégal la bi ñu interrogé nag daal de nouveau par les enquêteurs Misako daan na déclaré que ni Cheikh Omar Ba ministre de l'agriculture de la souveraineté alimentaire et de l'élevage et son père biologique le suspect ci boppam daan nañ ko placé en garde à vue pour les faits de détention et usage de hashish. Au terme de l'enquête le suspect daan nañ ko présenté ce lundi au procureur Saliou Diko chef du parquet de Pikine Guédiawaye ci loolu yi ba tey kon dañ koy yóbbu direct prison xaar li nga xam mooy procès en flagrant sauf changement du programme di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen